bisimilah ci ëttu yëglekaay yi yéenekaay def lu baax TV.com seen mbokk seen xarit Cheikh Beye moo ñëw di fësal li ci ëttu yëglekaay yi yéenekaay tey nag le mercredi 4 octobre ci atum 2023 bi nga xam ne moom la ñu nekk bokk na ci li nga xam ne moom moo ci gën a fës di fas yi nga xam ne mooy Ansa Impact bi nga xam ne moom moo raw bërki démb Arc de Triomphe ci dimanche bi nga xam ne moom lañ génn yemoog le 1er octobre en tout cas li wér te wóor moom ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk bitim réew ñoom biñu leen dékk seen micro ki nga xam ne moom moo ci gën a fës di Asmisen moom Asmisen moomu la mu wax daal wax ju am solo la nee na fas yi nga xam ne mooy Ansa Impact war naa mën a rawaat Arc de Triomphe ci 2024 bi nga xam ne moom la ñu dëgmal buñ cee dem dana fekk mu am ñeenti at yoowu kon bu boobaa dana gën a adulte dana gën a am doole dana gën a dëgër te ñi nga xam ne ñoom ñoo ko coiffé di ay ndaanaan dëgg ndax fas yi nga xam ne moom moo raw Arc de Triomphe bi wax nañ ne daal fas la woo xam ne fasu endurant lay boole koog vitesse bu mat sëkk la ci boole di fas woo xam ne fasu compétent la fas la woo xam ne daal mi ngi dugg ci âge boo xam ne âge u 4 ans lay doon te bu boobaa jërën njort nañ ne daal dana ci mën a defaat loo xam ne lu mucc ayib lay doon en tout cas bu fekkee ñii mu àndal la ci àndalaat moom moo leen man li wér te wóor moom daanaan dëgg moo ko fiy jëlee ndax moom daanaan la daanaan lu kullu fadrin la ndax moom dafa tegale ñeenti victoire wala juróom yoo xam ne moom la tegale amu ci benn deuxième juróom benneel bi moom la raw bërki démb yemoog téeméeri at ak ñaar ci Arc de Triomphe li nga xam ne nag moom moo ci jot a xew mooy jockey bi nga xam ne moom moo ko raw c'est la première fois dans l'histoire du Sénégal fas raw ko jockey bi taxaw félicité gërëm waa Sénégal gépp. Merci beaucoup au Sénégal. Je vous embrasse tous et merci pour m'avoir soutenu de ce prix de l'Arc de Triomphe. Merci encore. loolu nag bu amee ñu ngi koy gërëme Alaaji Doore lii bu góor gi Ali lii moom daanaan dëgg la marqué na ay empreinte am ci bitim réew ga xam ne moom la nekk loolu daal bis buñ ko amee daal danañ ko ko sante gërëmee ko ndax bu dul woon mooma du am kon nag bu lëg lekk arom na ko gërëmee cooy am nañu ne nag doom ba sabab ba daa jaare ci moom mu wadd waaye déedéet bu dul woon mooma du am kon li nga xam ne moom moo ci am daal moo ñu sant ko gërëm ko di ñaan suñu borom dolli ko jàmmal ko ba réew moom nga xam ne moom la nekk di bitim réew di France wala boog Italie mu gën faa def ay preuve fii lañ yemandi bye bye bonne continuation à vous Dakar